ñu ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonné te bës ko def seen notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc te saa ñu ko publier YouTube dina bokk si ñu la ko njëkk a envoyé fii ci Anbiyahi TV. يا بر يا كريم يا أثيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ey yow yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñun say jaam kese yem ci say jaam kese yem ci dajewaat nañ ci benn pakk ci say pàkku àddina boole sukk ak raam saroon màgg bi di beesalaat suñu mbuumi njaam di la wax ne laa ilaha illallah te di la ci tegal muhammad rasulullah. ñu ngi lay ñaan yow borom bi subhaanahu wa taala sa géeju ngeneel yooyu sa dayo yu fes yooyule yàlla bu mu deñ mukk di walangaan di walwali di baawaan ci kaw sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. muhammad moom nga xam ne cappaacooli la kenn tollantiwu ko yàlla musta bind lu mel ni moom te yàlla dootul bind lu mel ni moom. yow ki aj asamaan si ba geeweekuwul yow mi lal suuf si ba nekkul di baaj baaji yow yàlla yi waay njëkk yi yow yàlla yi waay mujj yi yow ki lépp fekk fii yow ki lépp di bàyyi fii yow borom bi nga xam ne boo sampee kenn du sempi waaye boo sempee kenn dootu sampati yow yaay cay amoo njëlbeen yaay faw yaay moos amoo jeexital ñi fi nekk ñépp yaa leen fi andi ñi dem ñépp yaa leen fi jële yow yàlla waay njëkk yi yow yàlla yooy mujj yi sa jaam bi kese te yem ci jaam boo xam ne ku tële la ku lottu la munul yéwénal ay mbiri boppam waxatuma la keneen yow yàlla sa jaam bi yaa ko gën a xam boppam waaye jaam bi it moo gën a xam boppam ay moromu jaam bi ñépp di déglu yow yàlla li nga xam ci moom boo ko waxoon kenn du ko jegeñ kon yàlla àtte ko sa yërmande bul xool li jaam yi di wax jëm sa jaam ji jaam képp la démb mooy ki tuddoon liir bi baayam moo ko abaloon sant amuloon tur waaye jëmm ji toog ñépp ne tekk di ko déglu ëllëg turam dana réer du tuddati dara bu dul néew bi comme yàlla yaay kiy defoon jëmm ji mooy liiri démb yaa ko nar a def muy néewu ëllëg yàlla na nga ko àtte sa ngëneel bul xool sa jaam yi li ñuy wax ci moom. yow borom bi maa ngi lay ñaan ci sa màgg li nga yore ci teraanga yi nga yore ci xéewal li nga yore ci ngëneel yàlla na nga ko sotti ba muy walangaan ci kaw Seydina Muhammad sang-sang yi jëmm yi koo xam ne bu maam yépp dajaloo mooy seen baay waaye bu baay yépp dajaloo mooy seen maam ca aadama alayhi salaam ba kii mujj a judd ñépp ci woon keppaaram la ñuy wutee mucc yowmal qiyaamati jëmm joo xam ne jigéen musta sukk lu jur lu mel ni moom te jigéen dootu sukk mukk jur ku mel ni Muhammad jamono musta pànk ba andi lu mel ni Muhammad jamono musta karabaane ba mun a amal lu mel ni Muhammad jamono dootul pànk abadan ba Muhammad di amaat càppaaculi la dootul tolloon jikootuma yow yàlla na nga sédd Muhammad ba mu doy la Muhammad moom nga xam ne boo ko séddee kenn du ndóol kenn du fande yàlla ñu ngi lay ñaan li nga yore ci ay teraanga na wéy ci sahaaba yi wéy ci wali wi képp kuy xeeñ ci yoonu Seydina Muhammad ba yowmal qiyaamati yow yàlla na nga faj seen aajo yàlla ay jaama ngi ni mbedd yi fees nañu kaar tant yi fees nañu kaar kër yaa ngi fees kenn amul foo teg sa tànk yàlla jaam yépp dañoo yore soxla te kenn mënu ko faj bu dul yow yàlla fajal seen aajo
yal na yàlla def ci yéen gudd fan def ci yéen wér gu yaram ngeen mucc te muccule ngeen raw te rawle lu ngeen sumb yàlla na sotti lu ngeen jéem yàlla na antu lu ngeen dogg yàlla may leen ci ndam yàlla samp leen ba kenn du leen buddi yàlla dëgëral leen ba kenn du leen sempi lu ngeen jur yàlla na tekki te barke yàlla musal leen ci mujj gu ñaaw may leen alal may leen teraanga may leen barke may leen xéewal ba du ngeen wéeru ci bosi kenn yàlla yor na ko soxlaw ko yàlla na ko yàlla saawaanal te baawaanal ko suñu kaw jàngeen jëf te bu leen wàcce ko mbokk yi seet leen mi ngi ne la ci oto bi di ñëw ñépp a ngi jàppandu ne sëriñ baa ngi ñëw sëriñ bi mooy kan Abdullahi dong yem ci yéen a ngi zikar yéen a ngi kontaan yéen a ngi muuñ mi ngi nele lii la sol yëkkati na loxoom muuñ na mbokk yi lu mu yàgg bés a ngi ñëw dana jaaxaan yéen dong yéene taxaw tiim ko bés a ngi ñëw lu mu yàgg-yàgg mbubam yi du ko sol perkaal kese lay sol bés a ngi dikk da ngeen ko yeew ba mu dëgër kii taawam dikki doon wax di Cheikh Ibrahim mooy yeew ay loxo baayam mooy yeew ay tànk baayam mooy wàcc ci pax dugal ko ci di ko rokkos ba muy onk lu tax mu koy rokkos balaa janax di dugg di lekk baayam balaa kaña di dugg di lekk baayam balaa sindax bi wala unk bi di dugg di lekk baayam balaa till bi balaa bukki bi balaa barmboose bi balaa jaan bi balaa mbëtt bi lii du lépp lii du luppoon man ca lay jaar yéen ci ngeen di jaar suñu mbaxana yi suñu kaala yi dañ koy summi beere yi dañ koy summi casque yi dañ koy summi lii lépp danañ ko jël sànni fële yóbbu la ci wano wàcce la ci sa kaw la dootoo ci del seetu mu ba yowmal qiyamat da nga dem aller sans retour kenn ku nekk yàlla nattal na la kem fukki at ngay dund juróom fukki at ngay dund téeméeri at ngay dund da nga dem ba benn at ngay dese da nga dem ba benn at moo lay dese da nga dem ba at deseetu la ay weer moo la dese yaa ngi tañax rek yaa ngi luubal yaa ngi dem yaa ngi dikk yaa ngi baagante yaa ngi jaagar di dóor sa dënn bu ma xamoon xonqal sa bët xanaa xamul ne may nangam yaay kan fan yu tuuti nga ne yàcc na yasar buñ la yëkkatiwul nga nëpp foofale buñ la sangul doo mën a sang sa bopp buñ la gasulul bàmmeel doo mën a gas bàmmeel buñ la suulul doo mën a suul sa bopp da nga dem ba dootoo dese di ay weer ay semaine ngay dese yaa ngi dem waaye doo delsi yaa ngi yéeg waaye doo wàcc yaa ngi sumb doo yeggali yaa ngi naal du sotti sa soxna si ëmb ndeka naroo gis doomam kii nga song ngor ndeka doo ko ciital sa taax bii nga tàmbali ndeka doo ko yeggali sa bureau bi léegi nga génn ko keneen daloo ko garaat bi ngay xalaat ndeka doo ko takk ci sa kaw balankar lañ lay tegal médaille daal la suuli da nga dem ba dootoo dese ay semaine ay bés ngay dese da nga dem ba bés yi jeex ay heure nga dese da nga dem ba heure yi jeex ay minute nga dese da nga dem ba minute yi jeex ay seconde nga dese da nga dem ba seconde yi jeex ay tiers nga dese yaa nga tëdd ci kawlal bi na ñareet am mbooloo malayka bu dugg ñi nekk sa wet gisuñu ko ndax ñoom connecté wuñu yow yaay gis yaay dégg wan nazi'ata gharqan danañ ñëw tiim sa nopp ndeyjoor ne la yaa abdallahi yow jaamu yàlla bi ista'id faqad qaraba ajaluka waajal sa dig bi jegeñ na de am ku toog sa wet naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah ngir mu doon sa mujj baat ndax nee nañ ku mu doon mujj baatam day texe malayka bi nga daal di gestu ndeyjoor ñu foog ne sa njeganaay moo baaxul ñu defaraat ko du njeganaay bi de la ngay gis gisuñu ko la ngay dégg dégguñu ko ñu ne la yow jaamu yàlla bi wër nañu àddina bi yépp
gisatuñ loo war a lekk du lujum boo war a lekk du firiw boo war a lekk du jus boo war a naan du ceeb du dugub sa lekk jeex na faqat dëgg-dëgg xaru ba jegeñ na aju la ko sa dig bu ñooñu diggéen ñu daje keneen war naa sitaate nastan ñoom ñu sëgg sa nopp càmmoñ kële sa nopp ndeyjoor la sëggoon kii sa nopp càmmoñ ne yaa abdallah yow jaamu yàlla bi istaid waajal faqat xaruba ajalu ko sa dig jegeñ na wër nañu àddina bi yépp amatul la war a naan du jus bisaab du buy du dara benn liquide boo war a naanati amatul ci château d'eau teen am deseetoo ndox ci teen yi biti gi amul limonade boo war a naanati amul boo ban kanam nga war a naanati jeexal nga waajal nga geestu xool càmmoñ ñu defaraat sa njaganaay foog ne sa tëddin moo baaxul sa tëddin baax na de li ngay dégg dégguñ ko li ngay gis gisuñ ko parce que yaa connecté wu yaa ngi nar a génn àddina léegi buy génn rek fa saabihaati sabhan am ñeneen ñu ñëw sëgg sa nopp ne féey nañu ci àddina bi ni jën di féeyee ci ndox mbaa jësit féey nañu fu nekk waaye gisatuñ benn paa boo war a seqi dootoo doxati mukk mbedd bi boo ci génnee rek ci kaw balankaar la dootoo demati jàkka ja dootoo demati concert ba dootoo demati lamb ba sa dàll bu génnee ci tànk keneen la sa mbaxana buñ ko séenee ci bopp keneen la istaid préparel faqad xaruba jegeñ na ajalu ko sa dig bu ñuy génn ñu dajeg yeneen malayka fa saabiqaati sabaqan ne rawante nañ partout dans le monde gisatuñu ngelaw boo war a nokki ngelaw boo war a nokki jeex na amatul benn oxygène boo dese ci atmosphère bi tey sa nokki jeex na kooku ne dafay ne jaa ajalu ko sa dig dikk na malakul mawti soog a jóge ci kaw nag di ñëw fal mu dabbiraati amran li doon jebbil we ñu koy buddi ndaw mitit li doon jebbiloo sa kawar boo ko wotee wala boo ko peñee li doon ruus li koy jebbiloo ñu koy dindi la doon xefloo sa bët ñu dindi ko sa bët saabu yaa ngi bugg a xef te mënoo xef sa gémmiñ mi ngi ŋàyyeeku mën a toog ñepp sa pour wow na parce que li doon tëj sa ngaam jeex na sa mboolem siddit mi ngi banku ci biir kenn mënu ci dara dem leen ci docteur diw dana la pikiir ba sa yaram bi yàqu doo jóga dem leen ci sëriñ diw mu jox la saafara da nga naan te doo jóg dem leen ci jabaraankat bi lii petaaw la lii suur leen ko takkal leen ko galam bi teg leen lengee ci ay boppam wallahi da nga génn wala tafati saaqu bi saa ilaa rabbika yawmal azmasa da nga wàcc lal bi da nga génn néeg bi dëkk bi doo ci bokkat boo nekkee président de la république ñu génne la palais bi boo nekkee premier ministre ñu génne la primature ngay ministre bi ñu génne la ministère bi ngay député dootoo dugg assemblée nationale ngay ingénieur ngay savant ngay général dootoo dugg état major abadan yaa ngi jëm morgo kon mbokk yi kii lañ dugal ci morgue bi yi da nga doon ragal ku dee tey yaa ngi ni ci biir ñu dee ku dee sa kaw ku dee sa ron ku dee sa ndeyjoor ku dee sa càmmoñ ana li nga doonoon dootoo bàyyi kenn dootoo yaayi kenn nekkatoo ingénieur nekkatoo professeur nekkatoo sëriñ doo xalifa généralu kenn tey doo gendarme doo militaire doo commando doo dara tey Abdoulaye nga yaa ngi woo koŋ sa biir nuur na bi sa mboolem faar mi ngi marqué mbokk yi fan lañ koy defee ndax day fekk ñu ngi suñu biir njaboot wala ci géej lañ koy defee wala ci tëli bi lañ koy defee wala ci avion la ñuy daanu carbonisé fan la mata wa kayfa wa ayna tee ñoo dellu ci borom bi subhaanahu wa taala tee ñoo dellu ci borom bi subhaanahu wa taala Cheikh Ibrahim mi ngi ko doon wax léegi gàmmo gi munta doon folklore ñii def folklore dañoo gisul néew ci morgue
bu ñuy sang néew ngay bës biir bi pour cabinet yi génn balaa muy yàq càngaay bi ku gis loolu looy bewe kii mooy paa bi nekkoon ci dëkk mooy élimaan bi kii mooy maire bi kii mooy député bi kii mooy président bi kamu doon xeeb ne taalibe la tey kooku moo dugg di ko sang mi ngi bës biiram cabinet yaa ngi génn jël witteen roof ko ci awraam balaa muy yàq càngaay tey nit a ngi bës naqam ngir saw bi génn balaa muy yegg cimetière yëngu-yëngu bi mu yàq càngaay doon na médd dajale ay doomi aadama di leen tiyaateral dajale ay doomi aadama kenn ku nekk ñuqi ñaqam jox la di leen nettali sama tubaab ba sama anglais ba sama espagnol ba lii ban diina la di tëgg ay ndënd ñuy fecc lii ban diina la ban avancement lay andi ban progrès lay andi nañ dellu ci yàlla lii du lépp du luppoon maa ngi nuyu ñëpp fàttewuma kenn samay mbokk biir kër samay mbokk biti kër samay doomi deret samay doomi ruuxu maa ngi ñaan yàlla bu seytaan am ci yéen yoon lu ngeen di dàq yàlla na ngeen ko jot lu leen di dàq yàlla bu mu leen jot journaliste yi jaa ngeen jëf kii sama mbokk bi jërëjëf dégg naa kàddu gi ini cee alaki sara alakaatu gi siila thank you very much I am very happy today kontaan naa ci li nga wax tey àddina bi yëpp ñu ngi ñuy déglu jërëjëf ci sa mbaax moomale yal na yàlla sampale ba kenn du la buddi yàlla dëgëral ba kenn du la sempi tey fii ba Ottawa ci Canada waaye fii ba Rio de Janeiro ca Brésil tey ba Alaska ci kaw Canada ba Tokyo ci Japon ca Moscou ca Russie ba keroog nga yegg Nouvelle-Zélande ay Nouvelle-Calédonie tey ñëpp ñu ngi branché connecté di seet Sañ Bamba kon lii seen mbaax la yal na yàlla sàmm leen mujj am solo yaa rabbi yal na yàlla may leen mujj gu rafet ku leen jógal yàlla na tal boppam yow mi def loolu yàlla boo ko ñàkkate yàlla boo ko tël li nga bëgg ci sa dund yàlla na ko yàlla defal siggil nga ummatu Muhammad waaye mënoo def leneen lu dul lii loo namp la loo doon la mbaax dong lañ la xamee jërëjëf te yàlla boo teel a wàcce kii homme de tenue yi sama mbokk militaires yi paramilitaires yi gendarme yi pompiers yi sapeur pompier yi douane yi eaux et forêts yi service d'hygiène gendarme yi mboolem corps paramilitaire fàttewuma kenn Croix-Rouge jaa ngeen jëf Croix-Rouge jaa ngeen jëf man maa ngi ñaanaat ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk jamono di nguur gi wutuma ci ñoom ceeb wutuma ci ñoom diwlin wutuma ci ñoom dugub du passeport diplomatique bu ma bëgg ci ñoom du billet màkk bu ma bëgg du dara lu ma wut ci ñoom waaye ñii ne leen yërëm te yàlla tax ñun ñëpp ñu ngi toog tal ñii ñoo tax ñu mën a toog tal te nii ni mu diisee dal yi gën koo diis li ñu yore nii di ko xuppee dafay nokk seen biir loxo te réew mi li ñu may jàmm mooy ñoom Afrique tey jii daaw wala daaw jéeg waxoon naa leen 167 coup d'état am na Afrique ba mu des Sénégal ci ginnaaw geneen coup d'état am na Omarul Bachir jëlee nañ ko foofale Bouteflika jëlee nañ ko foofale kon yeneen coup d'état Sénégal mosu ko xalaat ñu ngi sàmm askan bi di sàmm nguur gi foo dem ci àddina gi armée Sénégal lañu yaakaar ca Gambie yéen a demoon andi fa jàmm ca Guinée Bissau yéen a fa andi jàmm ca Mali ba tey jógewu leen foofale ca Centrafrique ña fa faatu yàlla na yàlla yërëm leen yéen a fa nekkoon Tchad yéen a fa nekkoon ca Libéria ca Sierra Leone
président Côte d'Ivoire bi bu falootee yàlla ak yéen la keroog ba ñu songee hôtel bu ko rey gendarmerie Sénégal moo ko mosal keroog kon gàcc gaalama yéen ca Ngoma Congo ca Sud Soudan ci Darfour ca Sinaï ca Sud Liban ca Kosovo ca Haïti lépp yéen a fa nekk musu leen dem fenn gàccal Sénégal musu leen dem fenn Sénégal torox ngel la nañ leen jox seen cër oto yu baax yi ngeen am ci jongom yu njegemaare yi ngeen am ci seen doom yéen mu jàng bitim réew ngeen am ci kër yu rafet yi di lekk ci yu neex yi tey lu ñu tala def yéen a ko def gannaaw yàlla kii colonel la woon mi nga amoon auto service tey génn na mu nekk ci njaga njaay lii gàcce la dañ ko déshonneur kii lieutenant la woon tey mi ngi ci kalandoo di dem te démb deretam la jox suuf si ngir na am jàmm kon maa ngi woowaat nguur gi na dolli salaire ñi na leen may ci kër yi na leen jàppandal ñu dund gu rafet defal leen ay projet ku ci retraite fekk am nga loo suturloo doo nekk ci mbedd yi di damye wala di werante ci ay PMI yal na yàlla fay leen yal na yàlla jàppale leen yàlla bu yàlla tax seen yaakaar bi jaay Seydina Muhammad kontaan nañu médecin yi jaa ngeen jëf hakaza naka noonu kii docteur la mi ngi nar a tiim nit opéré ko léegi facture courant bi fayagu ko kooku dana def opération bu baax mi ngi tiim malade bu ko faj facture ndox mi ngi nii ordonnance jabaram mi ngi nii fourniture doomam mi ngi nii kii naka lay def opération ñu ne rey na ko noonu lu tax ba du ko rey bu gàttee fan day dee yaa ngi xotti sa xel mi ngi ci ceeb ba jeex na yaa ngi xotti sa xel mi ngi ci courant bi fay ma ko dañ may coupé kooku nay faje kon ñii ñooy réew nañ leen baaxee nañ leen dimbale yal na leen yàlla may xol googale yal na leen yàlla may doole may leen kattan may leen mën-mën ba du ngeen aju ci dara njaboot gi di xale yi ñu góor ñi ñu jigéen ñi maa ngi leen di ñaax na ngeen déggal ndey yi ngeen déggal baay yi képp ku déggalul ndeyam déggalul baayam sa mujj dina ñaaw say morom danañ la raw doo tekki doo baax la même sa njëlbeen bu rafete sa mujj dina ñaaw te tey tànt bi mënoo gis lumière bi ngir ay kawar yu ñuul yéen ñëpp ay xale ngeen te bu ngeen tekki ëllëg ku la bëgg a gëmloo ne am na ku gën sa baay wala am na ku gën sa ndey dafa laa bëgg a exploiter du dëgg balaa ngay am taalibe dafa am ku ko jur balaa kenn di doon sa wasila da nga am ndey am baay ku amul ngërmaande ndeyam amul ngërmaande baayam njëlbeenam bu rafetee mu jëm day ñëw doom yaa ngi ni sa biir yaay sa gémmiñ pareegul doom yaa ngi ni sa biir yaay sa bakkan pareegul yàlla defal la jimbax buumi jimbax sa yaay li muy lekk ca ngay lekk sa yaay li muy naan ca ngay naan bu ñuy defar sa wextaan ñuy jël sa wextaanu yaay sa yaay wuti lu wex ngir ñu ngi defar sa wextaan sa yaay di lekk lu wex ngir sa wextaan la ñuy defar ñu ngi defar sa yax nga soxla calcium ñuy jël sa yaxu yaay di la defal muy yëg metit góogal ñuy defar sa tuñ di jël sa tuñu yaay sa yaay xëy tuñ bi yëpp daal di néewi ñu ne soxna si loo àndal mu ne man sama tuñ day métti ndekk ñu ngi jël sa tuñu yaay di la ko defal sa biir yaay sa yaay bët yëpp néewi na lu ko néewi sa bët ci lañ toll di defar sa yaay xëy làmmiñam yëpp sofe muy tufli deret lu ko waral sa làmmiñ la ñuy defar te yow nga judd def kooku muy morom nga judd bàyyi kooku doo ko jox mu lekk doo ko jox mu naan nga ne da nga am keneen ko la yeggale ci yàlla ku dul kooku la doomu sa yegg ci yàlla ci jumba
jumbax ci la doom di lekkee ci lay naanee ci biir yaayam buy dem cabinet yàlla téye ci la cabinet di jaar ci la saw di jaar maa ngi jéggalu du ñàkk teggin waaye tànt bi fii ba Tchad fii ba Nigéria fii ba Ghana xeet yi fi teew dafa bëri bu ma waxul ba mu leer ñu dégg dafay jafeñ waaye du ñàkk teggin ci man maa ngi jéggalu te yàlla tax xale bi bu demee bu lekkee ba bugg a cabinet baa ngi jaar ci jumbax bi nga gis yaay xelam teey bu doon lekk te mu bàyyi tibb bi dem ci sàkket bi wala dem ci lavabo bi di wàccu yaay xelam teeyul de yaa nekk ci biir nga cabinet boobu lay génne bu lekkoon ba rekk itam day wàcc yépp yaa ngi bugg a saw mu jaar ci jumbax bi sa yaay génneel la ko mbokk yi nooy amee keneen koo mën a topp ku dul kii nooy bés booy judd muy musiba bu dee doom bu góor la day supp jalañ ngir bu daanoo bu ko gis awra yaay seetal ku tànkam nekkoon ci suuf bopp bi nekk ci kaw biir ni mu xatee kooku nar a supp jalañ bu dee jigéen la day ngalañu day sànni tànkam ci ginnaaw mu dóor ndiggu yaayam mu soog a wàcc comme jigéen la du gaaf ci moom mu gis jëmm yaayam ndax jigéen la kooku jigéen la muy sàngañ sans perte yaay mun na dee léegi dem bàmmeele doom des wala ñu ànd dee kon xale ak yéen ñi dese wayjur nañ xam ne wayjur du moroom bu nit doon am ñaareel bi yàlla ndey ak baay lay doon ñu foog ne baay jigéen ëmb na jeex na déedéet bu xale di nokki baayam moo koy may mu nokki ci biir yaayam maa ngi ne yore micro bi ana fil bi amul fil waaye ondulation baa ngi dem direct rayon yaa ngi dem direct sa soxna bu ëmboon nga nekk Sagne Bambara fii sa soxna nekk Paris bu xale bi di nokki da nga toll fi daal ko mooy ma nokki bu dul loolu doom dafa war a sërxët juróomi yoon soog a nokki doom dafa war a sërxët mooy boo buggee tisoli ni ngay def wala boo buggee saqat ni ngay def wala bu mbaam buggee ŋaax ni muy def loolu mooy sërxët doom ci biir yaayam dafa war a sërxët juróomi yoon soog a nokki waaye baayam mooy def intervention bu xëccee rek oxygène dugg mu nokki daal di noyyi carbone génn ak fu baayam nekk ci àddina moo tax bu baay dee léegi jigéen wasin léegi te njëm jeex na ndax connexion dog na lii dégg ko c'est facile dafa am lu ñuy tuddee dafa am benn matière ñu ko dee cobalt ondulation yi muy def dana dagg seconde bu nekk mi ngi dagg 4720 mètres lay dagg ci benn seconde diggante fi ak kaw la ñaari seconde la koy def te kooku benn atome la kon téeméeri atome loolu moo nekk ci biir portable yi da nga ne allo papa mi ngi Paris mu ne la allo sama doom papa sa baat bi neexul tee de dama soj seeta ci benn tierce ba la loolu di dem kan moo defar loolu nit kan moo defar nit subhanahu wa taala kon ndey du foyekaay baay du foyekaay kilifa yi raw yépp dañoo jaamu seen ndey jaamu seen baay képp ku naqaral sa ndey àddina naqaral la danaa leen jox ñaari misaal ki fi nekkoon di président de la république di Senghor chrétien la woon waaye mu tiim réew moo xam ne 95% yëpp ay jullit lañ te mënuñ ci dara Senghor ndaama la woon dafa amoon doole yaayam dafa doon daanu mbetaan bés bu gisee bëti yaayam xonq du nangoo jàng day toog bu yaay bi yuuxoo rek mu yenu ko yóbbu ci biir ne bi téye ko mu weq ba sedd mu dem rooti ñëw teg defal yaay ji ruy
bu ko crise bàyyee mu dugal yaay bi ci biir wanag daal di ko sang andi ko mu lekk benn bàjjenam ñëw ne Senghor bi di narota tekki xale yépp a ngi jàng moom mu nekk ne yaayam lay toppatoo yaay bi ne bërët jóg ne kii mooy kii raw ci jamono suturaal na ma yàlla dina ko suturaal lu mu xaccoo dina ko jël ban nit ku ñuul moo njëkk am agrégation ci grammaire moom la toog ba mu nekk mu bàyyi sans coup d'état sans élection kon bu ngeen bëggee tekki raw seen maas da ngeen di ormal seen ndey ormal seen baay Cheikh Anta Diop radiyallahu taala anhu moo wax ma dégg ba ko nit ñi ji yem ci xam-xamam yi mu ne ci waajuram la ko jëlee nu mu ko amee ci waajuram dañ doon lekk yax jàpp waajuram muy xaar di xaar ba yax bi génn mu ne dafay tufli tibb góogale moom mu tàllal loxoom waajuram sànni tibb boobu ci loxoom ni mu saltee ci gis ni mu rataxee lu ñu lekk ba ci biir baat ñu génneewaat ko moom Cheikh Anta mu ne sànniwuma ko def yax bi laa dina ma teg ko sama làmmiñ mu ne looy def ni ma ne won naa ko mu ne won nga xam-xam nan la mel savant bu Sénégal nga xam ne amagul morom te ndax dana amaat morom kon na ngeen góorgóorlu ngeen wut ngërmande bàyyi ngeen wut ngërmande yaay incha allah da ngeen raw seen jamono ku leen bëgg a gëmloo du loolu ku leen bëgg exploité la yóbbu leen ngeen yàq yàlla nañ ci yàlla musal balaa may jeexal dugg ci gàmmo gi am na lu ma bëgg a leeral solo dafa am mooy yéen kilifa yi toog am na ay commissaire am na ay ingénieur am na ay savant ay ministre ay député li ma bëgg mooy yéen a ñu nekkal ci réew yi di baagante lu ñuy andi Sénégal seet leen ndax lii baax na ci ñun wala baaxu ci ñun bu leen dem tubaab signé jox leen ngeen andi seet leen long terme lii lan la ñuy def misaal bu jegeñ foo doxoon ci àll bi yaa ngi gis di tax dànq uul sump aloom lëng mampatang new dimb anamu yëpp dee na du daay moo ko rey de tubaab yi ñoo ko rey gouverneur général Ernest Roume moom moo daloo palais bu Dakar bi 1907 palais bi ñu ngi ko tàmbali 1902 mu pare 1907 dañoo foogoon ñoom colonialiste yi duñu génn Afrique mboolem xeetu meññent ñu andi ko meññent bu amul tur ci wolof la ñoo ko andi ñoo andi chapooti andi banana andi papaye cerise corossol yii yëpp ñoo ko andi ba ñu demee na ba xam ne dañuy génn Afrique ñu xam ne buñ fi génnee ñun am nañu lépp kon dootuñu leen soxla nan la ñuy def kon nañu rey garab yi nekk Afrique yëpp ba ñu wéy di leen soxlawaat bu ñuy jënd pomme nañu dem Europe bu ñuy jënd poire nañu dem Europe bu ñuy wut mandarin nañu dem Europe lu ñu soxla nañ ko wuti ci Europe ba léegi ñu leen di topp rek nan la ñu def ñu andi ñu cassia ñu andi ñu cassia di niim ne garab gi dafay naatloo àll bi moom du tuur ay xobam nan la mujjute cassia garab bu ko jegeñ 1 kilomètre 500 ngelam di dal sa kaw da ngay dee xanaa guy wala garab bu sec te yemu ci bu demee benn nawet jegeñ ñax jeex ci àll bi ñu dagg ay cassia jox ko ay nag meew bi dafay wex ku ko bàyyul di naan foo paase juróom fukki at rek da ngay yomb dootoo mën a denc jigéen ndax lii jàmm la ci Afrique matt bi boo koy taal dafa lay andil bémpeñ ñu ne katarak du jàngoro saxatam la mattam mooy def loolu këriñam mooy def loolu suñu garab yëpp rey na ko boo ko jëmbatee fukki garab ñu jox la juróomi liitar ci diw ñor daal di la jox fukki poti sardañ wala corne-boeuf nii lañ doon naxee waa kaw
ñu yóbbu ko Casamance Émile Badiane ne du fi dugg mukk moo nekkoon seen ministre ne du dugg Casamance bu fa duggoon léegi ne mango jeex na ko ñu bu ko yóbbu Kédougou Maba Girassi ne kenn du ko yóbbu Kédougou ñu bu ko yóbbu région bu Tamba Madi Sissoko ne kenn du ko fa yóbbu ñun lañ ko andi fii ana garab yi yëpp dee na tubaab dafay jëf long terme fii ak juróom fukki at fii ak téeméer at feetal toqal yi ñuy defal suñu xale fii ak juróom fukki at ci kanam kenn dootul passé ti ñaari doom wala benn doom parce que dañoo tiit gis nañu africain ni ñuy pénétrer biir Europe yéen xale yi xam ngeen coupe du monde bii passé kan moo ko jël France moo ko jël équipe bi ñaata la 11 joueurs fukki football kat ak benn juróom-ñett yëpp ñu ñuul lañ kon France jëlu ko Afrique moo ko jël lii la ñuy ragal bu ëllëgee danañ am président bu ñuul danañ am ministre bu ñuul kon nañ fexe andi leen ay mbir ñu koy def ci seen jëmm yi mu doon ay tooke doon ay dandal bu ëllëgee Afrique daal di jeex tàkk ñu ñëwaat moom suuf si kon yéen kilifa yi lu ñu leen jox ngeen koy andi Afrique seetaat leen lii lan la long terme lii lan lay jural Afrique waaye tubaab moo ko andi rek jeex na déedéet yal na yàlla may ñu xel bu rafet te ñaareel bi balaa may dikk ci bu mujj bi déggoon ngeen fi coow bu yàggul am ñu toog ci benn rajo xas ma ba mu neex leen waaye bu leen mos a yëngu buñ doon saaga di ŋàññ yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi dóor nañ ko bañam damm man kenn laa la bon te incha allah kenn du ma laa ci seen barke Seydina Omar dañ ko rey ci biir juma Seydina Muhammad Seydina Ousmane dañ ko fekk muy jàng alquran ñu rey ko Seydina Aliou mi ngi julli njël dañ ko rey Hassan dañ ko posone Al-Husayn dañoo dagg bopp bi yaram baa ngi Karbala ci Irak bopp bi boo demee Damas ñu ne fa la nekk boo demee Asqalaan ñu ne fa la nekk boo demee Égypte ñu ne fa la bopp bi nekk am na benn photo bu ma Cheikh Ibrahim woon mi ngi taxaw fenn nee nañ fa la bopp bi nekk ci Hussein yi Samori Touré diina moo tax ñu rey ko Omarul Muxtaar buum lañ def ci baat bi rey ko Xaadimu Rasul coono bi mu daj boo ko tegee ku dul moom mu seey kon ñooñu mën nañoo nekk say idole nekk say référence ne kenn du la baatal loolu c'est impossible mënta ne bu leen xeex bu leen xuloo luñ ma teg ngir diinay Seydina Muhammad wallahi jaral nañu buñ doon yeew sama tànk comme di ma puus ci tëli bi comme brouette te lii mooy intérêt l'islam man accepté naa man yéen na ngeen am jàmm rek xew-xew baa ngi ni dërëm yi ma leen jox yëpp def ma lew jëluma ceebu gouvernement bi du diwam du enveloppe am woowu ma leen dew ma ci ñoom li ma bëgg mooy maag yéen ñu dund am liberté wax yàlla bu set wecc ku la abal ay bët xool loola fu ko neex te yéen dama bu ngeen am seen liberté bu ñu jël ba si kenn nañu yem ci li ñu yàlla jox kon bu ay nit tooge di xas di saaga ne ma dama ne Saint-Valentin feetu njaalokat la maa ko wax lu tax ma wax ko man Kaolack bii laa yaroo dafa amoon ay at Kaolack yëpp ñu def ko association mbedd boo demee dañ ciy samp table xale yëpp yu góor ñu soppi seen tur def ko ay turi tubaab jigéen yëpp soppi seen tur def ko ay turi tubaab jigéen yi dañuy tudd Sylvie Vartan wala Calamona wala façon tur yooyu xale yu góor ñi ay Bob Dylan ñi ay Pecos man lii jaaxal ma bu 14 février ñëwee dañuy dajale am musique bu ñuy def ñu ko tuddee soulève ki ko doon tëgg mi ngi tudd dana ñëw léegi incha allah de Ray Charles ko kii la doon tëgg blues Otis Sorodine
Ray Charles dana am ku jóg ne sëñ bi xanaa waaw sant yàlla yal na yàlla fay leen ci kaw ci kanam musique bi noonu la woon man dama doon gis Kaolack ñeent quartier ñoo ci muccoon mooy Medina Mawlana Cheikh Ibrahima Niass taala anhu kaneen lew na Ñaseen ak lew na kaneen ak penc sëñ Bassirou Mbacké ñeent bëri ñoo ci muccoon ci Kaolack xale yépp soppi seen tur def ko ay turi tubaab ak jigéen ñi bu demee ba xaaji guddi ñuy fecc seen musique boobu fay lamp yi ak jigéen ngeen tagante dënn kii ban fecc la moom lañ ñoo tuddee soulève blues ki ko doon tëgg mooy Ray Charles américain la Otis Redding moo doon tëgg soulève xale bu góor ak xale bu jigéen kottante ci biir lëndam ma gis xale yi di ëmb rek waaw man lii sonna sama xel comme nitu diina la xam naa diina waxul li bëgg ko waaye naa dem kon ci yeneen diina laaj leen ñoom 14 février bi di Saint-Valentin lii lan la ci laa jële oto ma dem Ndofane ci église ba fekk fa Père Talman moo doon waare rajo Kaolack ma dem ñu ne dem na rajo ba dafa waare ji ma ñëw ci rajo bi fekk pare na ma fekk fi ñu tuddee Deva Seme ci sow Sebeyaawo dafa amoon station essence muy jël essence foofu la ma ne ko Père Talman waaw ay xale yu jigéen ak góor ñu fay lamp ci biir lëndëm di fecc loo xam ne du musique sax waaw yéen seen diine lu mu ci wax mu ne seen diine lu mu ci wax ma ne ko dafa xaraam mu ne ñu ne dafa xaraam li l'islam di bañ yépp chrétianisme def ko bañ wax ma ci ma dem ci keneen ku ñu tuddee Père Dalak mu wax ma loolu ma dem ci keneen ku ñu tuddee Père Bourgeois mu wax ma loolu taxul ma doylu ki ñu tuddee église bu Kaolack bi di Saint Théophile ñu ko tee Théophile Kado mi ngi nekkoon P12 ki ma fa àndal tey général la ci armée bu Sénégal turi catholique la yor xaw ma tuub na wala tuubul booba élève la mi ngi def terminal P12 mujj na doon général ci temps Ablaye Wade bés bu ñu soxlaa turam ma joxe ko moom laa àndal moo ma dimbale ba ma gis Théophile Kado ba ma ko laajee mu ne feet boobu même vrai catholique daf koy wut sa feet mu ne ay nit a ko andi pour ñaawal diine chrétien mu ne waaye catholique yi sax dañoo seexlu ñu def feet boobu mu ne ndax cosaanam ci njaalo la boobu benn père bu doon sàcc la di mbaraan ba far mu ëmbal xare bi benn yoon yàlla dogal ma dem Bereda mooy bureau régional bu UNESCO ci Dakar booba directeur bi mooy Baba Hakim Aydara léegi mooy médiateur de la République bu Mali yal na yàlla guddal fanam ñu boole maa ko ñu dem Mamadou Tarawele kooku boole ma ak ay nit ba ma jot ko ñu tuddee cardinal Gantin mooy ki nga xam ne bu pop di doon génn ki yore croix bu mag bi ku ñuul ki moom la woon ma dem ba Rome moo ma nettali ba mu set wecc mu ne ma Saint-Valentin saint mooy ku sell bu dee góor la da nga ne saint bu dee jigéen la Sainte Vierge Marie bu dee góor la nga ne Saint Jean mu ne moom dafa doon dem ci église bi di def ay seen diina bu ñu wàccee rek mu yéeg ci kaw miir bi dem di mbaraan benn xale bu jigéen comme mënut a dugg ay fleur lay wax ak kooku yenn temps muy sànni ko fleur bu ñu tuddee belle du jour yenn temps fleur bu ñu tuddee arécoria yenn temps mu sànni ko fleur bu ñu tuddee flamboyant fleur dafay wax xale bu jigéen bi fekk ba mu ëmbal ko mu bañ ëmb bi feeñ dafay gàccew boobu militaire yi Europe dafa bëri woon guerre dañ doon naan ku nekkul officier bul denc soxna ndax mun ngaa dem ci front bi nga dee kon ay jirim dañuy bëri ci dëkk bi moom nag ba mu jullee ci église ba pare mu ne tey militaire yi may naa leen yéen ñëpp wàcc leen ci dëkk bi bu benn xale bu jigéen tere boppam keroog ku nekkoon jànq nekk na jeeg ku nekkoon jeeg ëmbal nañ ko keroog pour mu daal di masquer mbonam ba
waa lii julli dana war a feetu lii mooy Saint-Valentin nga képp ku ci dem yaa ngi dox ci safara. am na ñu ci am intérêt di def ay concert ñu ciy def ay di jënd ay fleur di jënd ay chocolat ay carte postale ay robe milliards yooyu yëpp ñu yóbbaat ko Europe. lii ba ma ko waxee borom daa di coow ci rajo bi xas ma saaga ma waaye jéggal naa ko waaye man li ma bëgg mooy yéen ngeen mucc ngeen bañ a dem ci jotaay yooyu. kay fecc di def concert moo tëdd na la ci buntu jàkka ñu koy jullee ka doon tëgg moo nekk na la tëdd ci buntu jàkka yi ñu koy jullee nar ko yóbbu dëkk sàngam suuli ko foofal. ñu ngi koy yóbbu Touba ñu ngi koy yóbbu Tiwaan ñu ngi koy yóbbu Saañ ñu ngi koy yóbbu Medina Baay. nitu yàlla yépp dañoo yore lonk ak roq lonk mooy xëcc roq ko def lay jëñax boo defee lu baax ngay taalibe bu baax boo nekkoon fii ba Amérique sa sëriñ xëccal mu lonk la nga ñëw waaye bu ñu la suuloon sa weti bàmmeelu sëriñ te ngay ku bon dana la puus ak roq ba nga daanu fi àddina jeexe kon bu leen dara jaral luy yàq seen diina dem di jënd ay carte dem di dugg nangam Saint-Valentin dawloon ku juba di la woon colonisation moo ñu andi lii bugg a yàq suñu diina te Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp feet bu dul feetu lislaam du feetu jamono ba feetu beneen diina la boo ko feetoo kere ba nga juddoo ba kere loo jaamu yàlla saay na est-ce que bu ngeen loolu dañ ci yàlla musal yàlla sàmm leen yàlla aar leen yàlla bu yàlla tas yaakaar benn njëriñ dama leen koy jox mën nu yonte sama mbokk yi ci làkk insha allah taala ñu soog a tàmbale gàmm gi tey ñun ñëpp ñu ngi ni kenn bëggul dépendre ci kenn ñu ngi naan ne poos yi fees poos yi dina fees ñu ngi naan na ñu am ba duñu aju ci kenn ci la bokk da koy neexal bés a ngi dikk ci kanam da ngeen déglu kaset bi bu ngeen ñëwee ba yegg si ngeen dégg saqat bi boo borom mi ngi barsax ngeen ndeysaan góor gi ba mu yegsee fii saqatoon na lii dafay doon ay souvenir ci yéen bor keroogee yàlla na yàlla may ñu xoli muñ yaa rabbi ngeen bàyyi seen xel ci turi yàlla bi képp koo xam ne dangaa bëgg nga dund te doo aju ci kenn du la yërëm buñ bu lay reedu sax ci gémmiñ noonu ko di def mooy alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ñeenti téeméer la ak juróom-ñett fukk ak ñeent 484 la mooy tolloog almaalu annaasu da nga am nit ñi da nga am alal am na ko toog na ne xanaa sëñ bi moom la def tey déedéet ñi fi nekkee mbëggeel moo leen fi andi waaye da nga ko def 484 mooy tolloog annaasu almaalu da nga am alal da nga am nit ñi da nga neex nit ñi te mooy tolloog xayyun qayyum yaasin boo bindee xayyun qayyum yaasin 484 la mooy tolloog almaalu annaas 484 la mooy tolloog alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum te nitu yàlla yu bëri nee nañ ismul azam fa la nekk kon noo koy liggéeyee boo xëyee suba balaa ngay génn nga def ko lim boobu 484 boo bëggee tëdd guddi nga def yaa hayyu yaa qayyum yaasin 484 nga def la ba 484 jours loo sumb mu sotti loo jéem mu ant loo dogu yàlla may la ci ndam yal na yàlla barkeel yaa rabbi yàlla bu yàlla tas yaakaar yi bi hurmat sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hubbu rasuli ta'alluqun bi sifatihi wa taxalluqun bi xalaa'iqil abhari Allah
حب الرسول حقيقة تحيا بها قلب التقي عميقة الآثار الله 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 إحياء سنته حقيقة حبه إحياء سنته حقيقة حبه في القلب في الكلمات في الأفكار الله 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 إحياء سنته إحياء سنته حقيقة حبه في القلب في الكلمات في الأفكار الله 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 يا سيد الأبرار يا سيد الأطهار يا سيد الأبرار حبك في دمي نهر على أرض السبابة جاري الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci weer bi la gane woon àddina waaw ci dëkk bu ñu tuddee Makka baayam mooy Abdullahi bun Abdul Muttalib bun Hashim bun Abdul Manaf yaayam mooy ndey Aminata bintu Wahb di baayam di yaayam ñu ngi bokk ci askanu Quraysh sallallahu alayhi wa sallam askan boo xam ne góor ña kenn musa nekk karabaane jigéen ya kenn musa nekk gànc yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa ko tànnal du jaar ci góor ñu bon waaye du jaar ci jigéen ñu bon baayam yi ñoom ñëpp dañoo sell waaye yaayam yëpp dañoo sell sallallahu alayhi wa sallam dañu bi mutee Seydina Muhammad ba mu yeggee ci yaramu yaayam ñetti weer bëgg a dugg ñeenti weer baayam te mooy Abdullahi mu ne doom day nawle la damay dem àll wuti teraanga bés bu doom bi dikkee àddina ma teral ko waaw ma teral ko ma ormal ko de ba mu demee ndeysaan dañoo toogal bi ay bagage daal di wàcc ndaw bagage su diis ana fi yaay Aminata maa ngi nii yaay Aminata lii day bagage su sa waajur di Abdullahi ana Abdullahi mu ne ko Abdullahi de def na àll mbir mu yéeme mi ngi noonu la bagage dikk borom bagage dikkul tardewul ci yoon bi waaye de mu ngi ci biir suuf lii lu yërëm lu la kon ku ko yàlla tegoon na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaayam daf ko ëmb ñetti weer baayam génn di wuti teraanga wala ko yàlla moom yaa ji nekk ca la mu nekk rek yonent Yàlla Muhammad gannaaw loolu juróom benn weer mu ñëw àddina ba mu demee ba am juróomi at lay dugg ci juróom benn at waaye yaayam tamit ci la faatu sallallahu alayhi wa sallam keroog ba yaayam di faatu yaayam mi ngi ci métit waaye ndeysaan mi ngi ci weti yaayam mi ngi fóon lexam ya mi ngi fóon tenxam ya mi ngi joyante ay tànkam mi ngi joyante ay loxoom te boobu mi ngi ci juróomi at yi dem ci juróom benn at mbokk yi lii yërëm la nag kenn fekkewul jotaay boobale bu dul Ummu Ayman muy benn nit ku ñuul waaw kii rek moo
yaay jaa ngi battar ñi ko waaw waaw yaay yaa ngi wëlbatiku yaay jaa ngi fudd ndekete yaay ji génn àddina gaf tuuti rek yaay bi daal di faatu Ummu Ayman moo ko andil maamam ne ko Abdul Muttalib mbir de xew na dañoo demoon gane ji ca Yasrib waaye biir bu metti moo fa dal yaay Aminata yàlla moom na ko Muhammad na mi ngi nii doon na baayo doon na jéem te amagul juróom-benn at la toll kon bu la yàlla na toll yi sa baay dee sa yaay dee yàlla tegoon na ko ko la gënoon mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla li muy teg kilifa du ko teg kenn ngir bu ëllëgee bu ñu jaxasoo ñu jël exemple ci kilifa yooyu la ñu jox ko maamam te mooy Abdul Muttalib maamam ko bëggoon la lool bu toogee ci keru Kaaba gi doomam yëpp daal di ñëw wër ko bu Muhammad ñëwee bëgg a toog ci keetam ñu bokkoo dandal mu ne daaw wala di bàyyi leen sama doom te sëtam la kat waaye ngir bëggam Seydina Muhammad dafa ne daaw wala di bàyyi leen sama doom yonent yàlla Muhammad toog ci wetam sallallahu taala alayhi wa sallam dom demee bi am juróom-benn at dom demee bi am juróom-ñetti at ci la maamam daal di faatu mu jóge kër maamam dem ci baay këram te mooy Abu Talib baay Seydina Ali fa la yoon karamallahu wajh fa la yoon ci yàlla Muhammad sàmme dafa ñëw ci baay këram ne ko yow sama baay yàlla dogal na amoo xoom te da ngaa bëri njaboot dama bëgg nga wax waa Makka ñu dajale seeni jur may sàmm bu weer de liñ ma jox ma andil la ko mu ne ko Muhammad da ngaa ndawe ci ay at gisoo sa morom yaa ngi ci dëkk bi demal nga ko mu ne ko man doo ma koo xam ne caaxaan ak mbóosal mooy sama mbir kumbaare yi ak caakaay déedéet man ma liggéey di la jox moo ma dàqal ma toog ci kër gi ngay liggéey di ma jox kon tey ngeen roy loola la sama mag dana andi kooku du waxi gor déedéet demal nga liggéey nga tedd ni sa mag waaye bu mag bi andiwul ceeb nga mer bu andiwul dugub nga mer yow kan ngay doon di lekk rek Seydina Muhammad musta nangu loolu mooy gangal yow da ngay toppe rek gangal yaa ngi jur doom rek gangal yow doo xar matt doo góob doo def dara dana andi rek ila mata be kañ l'islam li mu bëgg mooy na nga farlu ñu aju ci yow nga bañ a aju ci keneen Seydina Muhammad ci la ñu dajalee xaru màkk yëpp ak béy yi ndeysaan mu jël dëru yaayam te moom la kaalawoo yat bi baayam doon doxee moom la tee waaw jigéenu màkk di jooy hey bu Aminata doon dund lii lu am mukk hey bu Abdoulaye doon dund Muhammad te sàmm mukk mu ne bu leen jooy Abdoulaye dem na waaye ay moromam ñu ngi fii ñu ñee samay baay yaay Aminata dem na waaye ay moromam ñu ngi fii ñoo ñee sama yaay kon doom bu baaxee moromu baayam yëpp ay baayam la ñuy doon doom bu baaxee ay moromu yaayam yëpp ay yaay la ñuy doon waaye ba weer dee bañ ko fayee daf ko andil baay taxam te mooy Abu Talib na ko baay liñ ma fay mi ngi nii baay liñ ma fay mi ngi nii mu ne ko seetal loo ma ci sédd mu ne ko déedéet sama baay bu doon dund moom mooy sédd waaye du ma ko sédd noonu la Muhammad mel ba ni mu amee fukki at ak juróom-ñett def na commerce sallallahu alayhi wa sallam gannaaw commerce googale moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci biir commerce bi ci la ko yàlla boole ak yaay Xadijatu ba xamante googu mu doon sëy yonent yàlla Muhammad toll ci ñaar fukki at ak juróom yaay Xadijatu toll ci ñeent fukki at kon ci zahir Xadijatu moom magoon Seydina Muhammad waaw fukki at ak juróom moo ko magoon fukki at ak juróom jigéen dana mag góor mu denc ko naka góor ni muy magee jigéen di ko denc yëpp dagga na de aramul de jigéen mun na laa mag nga denc ko muy sa soxna mun ngaa mag jigéen nga denc ko muy sa soxna ñun dañ ko miinul lool waaye looy nekk la de lislaam aramulu ko de ci la jëlee Xadijatu ne ko sama kër gi li fi nekk yëpp di alal lew na la loo ci def baax na
mu ne Xadija man jëluma la pour nga ma jox sa alal may lekk mu ne ko lu tax nga jël ma mu ne jigéen dafa am ay jikko yi nekk ci moom bu ko jikkoo lu mu jur eskay lay doon du jur ca mbay mukk am na juróomi jikko bépp jigéen bu ko jikkoo doo jur doomu caaxaan doo jur doom boo xam ne caay la mooy doon ay mbiram déedéet yooyu jikko mooy yan ana nga maa ngi nii bul dem toog naa lii bëgguma ko dootuma ko def lii neexuma tuub naa ko ndax suñu jigéen tey noonu lañ mel ana nga te romb na fii léegi mel ni tànk bi dañ cee def laalo mbir ñu ngi ci àll bi di dem rek jigéen bu mel noonu du jur kandiya mooy kilifa jigéen dafay gàtt tànk ci ay demuwaayam ci ay waxam ana nga maa ngi nii bul dem toog naa waaye boo ne ko léegi bul dem mu ne ko danaa dem de sama tànk yeewuñ ko noppil du noppi mukk ne boo waxee benn mën la fukk kooku doomam kenn du ko ommatal kenn du ko wonnal baat lii neexuma tey daf koy gën a defaat lii bëgguma ko daf koy dolliwaat moo tax kër yi jàmm naka la ciy amee jàmm du ci mën a am dafa am ci réewu penku yi benn góor xam naa saa su nekk jabaram daf koy laal lool daf koy dóor ba mu bëgg a xam yal nañ ci yàlla musal moom bu yëngoo rek jabar ji laal ko bu mu tàng lool xam naa seen tuuti tey yooyu ñuy def moom mu aaye mu ne jabar maa ngi lay ñaan bi yoon bul ma dóor dégg sama xarit yaa ngi yoon nag ma sutural danaa la gëdd tuuti rek pour wan la ne maay ko kilifa waaye bul ma sonal mu ne ko baax na xarit yi ñëw toog mu koy gëdd yow sa añ bi tardé na kat bi sax neexul yow sa matt bi mu ngi saxal lool ndeke soxna si mer na te newoon na nga baal ma bi yoon bul ma laal ndax dama am ay gan yow mënoo def la koloñ ko yow xanaa amoo gonga amoo nanga jabar ji yootu ko ba ñëw ci ndong rek daal di falaa ba mu cippee loolu rek daal di daanu mu jooy woyaay booy xaritam bi ne ko yow santal yàlla mu ne ko lu may sant yàlla ni nga ma dóor mu ne ko yow sa jabar bu la dóoree dina la may nga ne woyaay te man sama jabar bu ma dóoree daf may ne ñiik kon lii ngeen góorgóorlu waa xawaar yéen ngi dee waaye li jógee de musiba la am na góor yi nekk ca dam yëba mënuñoo fanaan si ndax kañ fa bàyyi buñ ko fa fekkee mu teg xool seen digg bopp guddi gi lu mu guddi da ngay dégg avancel payon de mun ta tëdd ngiram bàyyi foofu la yàlla neen ci yàlla wallahi yàlla neen ci yàlla musal kon mbir maa ngi noonu rek nee na Xadijatu li tax ma jël la mooy juróomi jikko yooyu ana nga maa ngi nii bul dem toog naa noppi naa lii neexuma dootuma ko def lii bëgguma ko tuub naa ko noonu la ànd ak Xadijatu jural na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñeent ay lu dem ci ñeent doom yu jigéen te mooy yaay Zaynab yaay Ruqiya yaay Umu Kalsum waaye yaay Fatimata Zahra yi moo leen jural ko ñaari doom yu góor sallallahu alayhi wa sallam doom yu góor yëpp seen ndaw lañu faatu ndax boo amee doom dangaa bëgg doom bi gën la te yonte Yàlla Muhammad kenn mënu ko gën moo tax yàlla jël doomam yëpp ba ñu nekkee ndaw duñ ne doom bi yées na baayam mukk ndax kenn mënut a mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonte Yàlla Muhammad ba mu amee ñeent fukki at ci la ko yàlla yónnee muy woote biir Makka ñu daal di ko embargo njatamal ko musibal ko fitnaal ko yàlla dogal ci biir fitna yooyu ci la Xadijatu faatoo Abu Talib faatoo ci la yàlla ràññaane Seydina Muhammad yóbbu ko asamaan jox ko waxtu julli juróom ci ginnaaw bi ci la gàddaaye ñëw Madina def na juróom-ñetti at Medina yàlla soog koo may ndigal mu ñëw ubbi lislaam dugal ko biir Makka foofale fi ma jëm ci gàmmu bi mooy gannaaw bi mu ubbee Makka
xare bi mu njëkk a def moom laa bëgg a nettali ndax dafa am yu ci xew xare boobu yonent ba mu ubbee Makka ci atu juróom-ñetteel ba dafa am benn dëkk bu ñu naan Awtaas dañoo woo Seydina Muhammad naka dañoo bëgg a dugg ci lislaam comme mbooloo lañu mënuñoo jël suñu njaboot yëpp ñoo fekk si la Makka waaye dañoo bëgg nga gàddaay nga ñëw fekk ñu foofale ñun ñëpp ñu tudd baatu laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yonent daal di préparé mu ànd ak fukki junni nit ak ñaar ñu jóge Makka ñu ngi jëm ci dëkk boobale waaye foog ñu jaar ci bani Hawazim foog ñu jaar ci bani Saqif te mooy waa Taif ñooñu du fa jaar dëkk bële ñoo bëgg a dugg ci lislaam waaye dëkk yi ci diggante bi ñu ne du fa jaar mu te yonent Yàlla Muhammad amul fenn fu mu jaar ko dul ci fii loolu moo andi xare boobu ñu tuddee Hunayn nit ñu bëri dañuy nettali ne yonent bi dóor na ca Badar dóor na ca Uhud dóor na ca Hunayn déedéet Hunayn dóorul de dañ leen a dóor de ca Hunayn dóoruñu waaye dañ leen a dóor lii julli di war nañoo xam li yenn jamono dana neex ba li nga bëgg am yenn jamono mu naqadi te li nga bëgg doo ko am àddina nii la tànk ndeyjoor tànk càmmoñ foog ñu wutuwante yenn jamono dana ratax bandan yenn jamono mu ñagas yenn jamono dina neex yenn jamono mu naqadi yenn jamono da nga wér yenn jamono da nga feebar moom Seydina Muhammad keroog mi nga ànd ak fukki junni ak ñaar ñu ngi jëm ci dëkk boobale waaye fi ñu war a jaar lépp lu ñu yore ci ngànnaay jël nañ ko ngir dajig Seydina Muhammad booba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam junni nit ñi fukki junni di jóge Medina moom la àndal ak ñaari junni yoo xam ne Makka la ñu jóge ñoom la àndal mu dem ci kenn ku ñu def Safwaan bun Umayya kooku moo ko abal ñeenti téeméeri mbubu koŋ mooy mbub mi nga xam ne boo ko solee buñ la jóoree jaasi du dugg buñ la dooree xeej du dugg kon doole desoon na am na keneen doomi bàyyi taxam ñu ko dee Nawfal bun Haaris bun Abdul Muttalib kooku abal ko ñett junni xeej te la yonent bi yéegi benn berkele bu ñu dee duul ñu ngi jëm ci dëkk googale dëkk waa dëkk ba déggee ñoom ñëpp ñu génn ay junni doomi aadama kenn ku nekk yore ngànnaay ci nekkoon seen njiit mooy Maalik bun Awf ak ku ñu dee Durayd bun Simma ana nan la ñu def ñoom kéeféeri ba ñuy génn dañoo génne seen gëléem yi seen xar yi seen nag yi ak seen jabar yi seen doom yi ñu tànk lii mi ngi suñu gannaaw kon duñu daw ndax bu ñu dawee Muhammad toj suñu dëkk bi waaye Muhammad di ko tedd déedéet yow bëggoo dugg ci lislaam kële mi ngi bëgg a dugg ci lislaam nga ne du jaar fii kooku du njub bëggoo am na ko bëgg bàyyi ko mu jël neexul am na ku mu neex bàyyi ko mu jël waaye yow du jaar mukk fii dem doxi diina yàlla gi kooku njubadi la li moo andi xare boobale kon yonent bi tooñul waaye ñoom ñoo tooñ sallallahu alayhi wa sallam dam ñëwee ba jegeñ ci la ñu génnee Seydina Muhammad mu daal di jël benn renseignement moo tax bu yàggul am na kuy naan sëñ bi dafay daganal renseignement dafa dagan kay bu renseignement amul ci fan la réew jëm Afrique 30 millions kilomètres carrés waaye diggante 2000 ak 2019 li wàcc drogue ci Sénégal wàccul fenn ci Afrique bu doon renseignement yi nekk suñu xale yëpp def na waaye lu wàcc renseignement yi tey daan lakk drogue yu bon yooyu héroïne cocaïne bu duggoon ci réew mi amuñu renseignement fan lañu jëm yàqu rek renseignement lu l'islam daganal la dara nekku ci réew mu ko amul yaa ngi ci danger réew mu ko amul doo yëg rek ba mabbu benn yoon te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jëloon ko ñu tuddee Abdullahi bun Hadrat
al Afrani kii moo doonoon renseignement keroog moo dem di ko seetal nan la seen doole toll nan la seen kàttan toll xale yi mag ñi góor ñi jigéen sallallahu alayhi wa sallam ba mu dikkee ba ñëpp daal di ram nii am benn sahaaba boobu fukki junni nit lañu ak ñaar ñu commencé di ndamu yàlla bëggul di ndamu boo ndamoo yàlla gàccal la commencé di jaay fulla di jaay fayda na yonante bi bu fekkoon ñàkk mbooloo moo tax ñu ñuy gañe tey de kenn duñu gañe tey fukki junni nit lañu ak ñaar ba mu ko waxee yàlla dindi secret muñ ci ñoom dindi secret kàttan ci ñoom ñu des doon ay quantité waaye dootuñ ay qualité quantité nag qualité moo ko mun sallallahu alayhi wa sallam ba ñu tàmbalee tuccet kéese yi topp ci ñoom di leen duma ba ñu daw ñoom ñëpp fukki junni nit ak ñaar ñëpp daw ba mu des téeméer ba mu des lu mutul téeméer kon kan moo taxaw ñëpp daw nañ keroog ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di woo baayam te mooy Abbas mooy mbokki baayam mu ne Abbas yow sa baat dafa riir na nga woo sahaaba yi neel ay na ashaabu Baqara ana ñooñ sóoratu Baqara ana al ansaar ana ansaar ayna ashaabu samra ayna ahlul bay'a fil Hudaybiya ci lañ dawe daal di del siwaat sahaaba yëpp ñoo dawoon keroog fukki junni ñaari li desoon ak Seydina Muhammad paasewul téeméeri nit jotu ko sax Abubakar mi ngi nekkoon ci wetam Omar mi ngi nekkoon ci wetam Usmaan mi ngi nekkoon ci wetam Seydina Ali mi ngi nekkoon ci wetam ñaari nit ku ñuul ñu ngi ci bokkoon Usaamatu bun Zayd waaye Ayman bun Ummu Ayman mi ngi ca waaye Abbas mi ngi ca woon waaye doomam Fadl mi ngi ca woon li ci yéeme mooy ñaari xale ñu ngi ci woon te mooy Utba ak Utayba moo tax mbokk yi xeexi mbokk dana saxat waaye du tàkk mukk ñu bàyyi xel ci loolu bul juyoog nit da nga wax lu waxuwul bul juyoog nit da nga def lu defuwul yàlla mooy wëlbati ay fanam ni muy wëlbatee diggante lëndamaayu guddi ak leeraayu bëccëg noonu lay wëlbatee diggante juboo ak jubadi ñaari xale yooyu te mooy Utba ak Utayba doomi Abu Lahab lañu te seen baay moo xas Seydina Muhammad ba yàlla wàccee saar te mooy tabbat yadaa abii lahabin ñooñu mujj nañu tuub ba keroog Hunayn ba nit ñi dawee ñoom dawuñu kan moo xamoon ne Abu Lahab dana jur ay doom ba doom yooyu ànd ak Seydina Muhammad ci xare ba ñëpp daw ñoom mu taxaw ànd ak Seydina Muhammad li day doy na waar te kenn ki moo fase woon Ruqayyat doomu Seydina Muhammad keneen ki moo fase woon Ummu Kalsum doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam démb ñoo fase woon ay doomu Seydina Muhammad ngir bañ ko ngir weddi ko tey ba ñëpp dawee ñoom ñoo taxaw ànd ak Seydina Muhammad di ko défendre kon na ngeen ànd ak sago yi coow bu amee bul wax lu waxuwul coow bu amee bul def lu defuwul bu mu neex mukk ba nga ne lépp fàng ci biti mun na wëlbateeku ëllëg nekk noonu fekk xam na sa lépp mu daal la faagaagal waaye bu mu doon sa noonu tey mukk ba nga def lu jaaduwul bu ëllëgee bu ngeen juboo gàcce dala di am gàcce kon fu nit nekk na nekk diggu doomu rek xayrul umuur ay su awsatuhaa moom la yàlla di ñettal ci alquran laqad nasarakumullahu fi mawaatina kasiira wa yawma hunayn id a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin wa anzala junudan lam tarawha wa 'adaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'u al-kafirin yàlla na yow Seydina Muhammad yaa sahaaba yi de keroog dañoo dem bay ndamu dañoo dem bay puukarew dem nañ bay tiitaru xamuñ ne doole man yàlla maa ko yor kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wa wallahu ma'a sabirin mbooloo lu mu tuuti bu ànd ak ndimbalu yàlla li ngeen bëgg dana sotti waaye mbooloo lu mu rëy bu ànd ak ndimbalu yàlla du ngeen mën a sottal dara te bés bu ne ni
la mel yonent bi dafa am jafe ñu métti dañoo dóor ay saxaaba ba ñoom ñëpp ñu daw fukki junni ak ñaar li des ak moom motul téeméeri nit kon ngeen bàyyi xel ci lii lu ngeen di def na ngeen jiital yàlla te ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye foog ne sa doole bi dana mun ci wala déedéet ñaata nit ñoo dee fekk ay buur lañu seen nguur lu mun ci ñoom ñaata nit ñoom ñoo dee fekk ay président lañu seen doole yi président lu mun ci ñoom Omar Bongo président bu Gabon ba muy dee fekk président la ci nguur la ko dee fekk kamu remplacé di Léon Mba ba mu nekkee président ci la dee Sékou Touré ba mu nekkee président ci la dee Mobutu Sese Seko ba muy dee fekk président la na ngeen bàyyi seen xel ci àddina bu leen fuuy bu ñu aaw nañu jiital borom subhanahu wa taala bu ko defee danañ fekk lépp doon xàll dañuy dem ak suñu sago maa ngi wax buur nañu demee seen xel nekk di nguur yaa yore doolay tey ngay tëj ku la neex di tijji ku la neex ku raay sa ndigg nga bàyyi ko fi ku wax lu dul noonu nga ne ko rapport nga dàq ko lii yàggul wayu yooyu président bu Soudan Omar Bashir def na fanweeri at nekk président te ñu ngi ci kaso bi ñu ngi koy atte ba léegi attem jeexagul te fanweeri at nekk na président te ñu ngi ci biir kaso bi di Omarul Bashir bu Soudan Lula da Silva di président bu Brésil xanaa bu génnee fan yi waaye mu ngi ci biir kaso bi Laurent Gbagbo bu Côte d'Ivoire mu ngi ci biir kaso bi tey Charles Taylor di président bu Libéria tey mu ngi ci biir kaso bi kon lii njënkaane yàlla rek la nguur yi lii kii député la kii gouverneur la kii préfet la kii sous-préfet la kii ministre la kii général la lépp ay njënkaane jamono rek la bu ko jamono nanguwul beer nangu ko rek kon wàccam nga ànd ak doomi aadama yi kera ba ngay ñëw àddina dañ laa for kera ba ngay ñibbi nit moo lay taxawu kon bu ñu jéggi dayoo ci loxo la ñu dikk ci loxo la ñuy dellu nañu suufeelu nañu oyof nañu maslaat doomi aadama yi yal na yàlla defal leen jàmm yaa rabbi mbokk mi ñoo ngi lay ñaan su dee gan nga ci pass bi te abonné ko nga abonné waaye tamit ngay aimé vidéo yi ndaxte loolu mooy tax YouTube di gis vidéo yi ngir gën kaa favoriser ñeneen ñi mën kaa gis jërë ngeen jëf asiru mal abrari hina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru